الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أيها الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoor yi, wëllëre yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne Juyuusu Nasri ñoo ko woote ci njiital seen président Cheikh Omar Dieng ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Alhaaji Ousmane radiyallahu anhu wa ardaahu wa nafaana bi barakaati amin. walilahi alhamdu wa shukuru. ñu yàgg koo taxawee ren ji ñu taxawee waat ko ci mbaaxu yàlla ak ci kàttanam. walilahi alhamdu wa shukuru. balaa ñu guddal di yaatal dañuy jox Seydi Souleymane Diaw mu nuyu dëkk bi ak li ko wër ci ay dëkk ki dëkkandoor ci kaddu ak Cheikh Mouhamadul Bachir. bu ko defee incha allahu ñu wéyal programme bi ni mu tëddee. Souleymane bisimilah. bismillahi rahmani rahim. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. alhamdulillahi munshi'ul mawjudat wa ba'ithul amwati wa mujibu da'wa. nuhyikum bi tahiyatil islam ayyuhal hadirun al kiram. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yu tedd yu màgg yi teew ci jotaay bu tedd bu màgg bi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. di la fekk fi nga toog di la jox sunu loxo di la nuyu ci ndigalu Cheikh Ahmadul Bachir Cissé At-Tijani atalallahu umrahu. di jaajëfal ndaw ñi nga xam ne ñoo taxawal jotaay bii nu mel muy waa Juyuusu Nasri ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir Cissé comme ni ko Seydi Babacar Cissé waxee. di ndaw ñu am taxawaay waaye taxawaayu fan ci diine. ndaw ñi am taxawaay ci réew mi bari na waaye fànn wu nekk am na ndaw ñu fa taxawee. ñoom nag ñoo tànn diine islam fas yéene koo taxawal ak tariqa Cheikh Ahmada Tidiane. yal na yàlla jàppale leen ci ànd ak jëmm ju tedd ju màgg ji ju kawe ji nga xamante ni baraan na lu sooram di wuti wala lu gox bi di wuti feneen mu ngi làmboo lu ko raw toog. amaana nag ku ko yàlla wonut nga bàyyi ko fi wuti ko feneen waaye na la leer na loola ngay wuti yaa ngi ko romb ci jëmm ji toog. moom lañ leen di nuyoo ci turam nee na mu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di ko jiital ci borom dëkk bi fi yàlla jiital muy Baye Cheikhou. di ci teg al imam Alhaji Dieng di ci teg sunu papa Baye Keba Cissé waaye di nuyu mboolem magu dëkk bi rek comme guddi na duñu guddal moo tax dañuy tënk te suñ liimee suñ juumul it duñ matal moo tax duñ lim waaye sëriñ bi mu ngi nuyu ñëpp ñu fi teew ak ñu fi teewul moo xam yaa ngi ci barab bi di dégg suñuy kàddu moo xam yaa ngi wuutee barab bi waaye di déglu suñuy kàddu moo xam sax déggoo suñuy kàddu waaye mu ngi nuyu mbooleem ku ci dëkk bi ci sa tur ak sa sant di leen ñaanal jàmm ju wér a wér a wér di ko sàkku ci yéen. di rafetlu bu baax nu programme bi doxee nga xamante ni dajee nañ fi defee fi wasifa waaye defee fi xadaratul juma bàkk fi yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga xam ne nee na ñu nag jinne yi bindut ñu lu dut ñu jaamu ko te yaakaar naa ne jaamu ko amut lu gën a màgg di ko bàkk di ko tudd di ko shikar te loolu lañ doon def fii depuis ci ngoon ba léegi ñu continuer woykat yi bégal ñu ci tagg yu neex tagg yu kawe Seydina Muhammad ak Seydina Cheikh Ahmada Tidiane nga xam ne mooy xutbul makatum wa barsaqil mahtum mooy mumiddu awliyaa yi waaye mooy taajul aarifiina waaye mooy ruusul awliyaa yi waaw nga xamante ni bu fekkee ni lawliyaa yëpp taxaw ne nekk ci kaw di bopp moom mu nga seen kaw boppa taxaw fa boppam féete bopp yëpp kaw nga xam ne xaddamaaya haataani xalaa raqaba kullu wali
tànkam yi ndëggu tànkam yi ci maqaama mu ngi kawe bépp bopp góor yàlla bu taxaw waxuma la ak ñi dul góor yàlla mel ni man nga xam ne moom mooy mumidul aqtaab ñii ñoo fi taxaw tagg ko seddal suñu xol ci moom lool nga xam ne fépp fuñ koy taggee ku fa taxaw te sa xol neex ci tagg bi ci loola yàlla mën na la cee gërëmee ci loola yàlla mën na cee xaraamalee sa yaram safara kon ñoom ñu yëkkati seeni kaddu yu neex yii di tagg Cheikh Ahmada Tidiane moomu ci barab boobu ak ci xeetu nu taggin wi nit yàgg naa tagg waaye ci xeet wi ñu taggee ñoom dafa ëpp xeet wi ñu taggee Seydina Cheikh Ahmada Tidiane neex gi foo ko nattu rek weesu na ko loo am cofeel ci Cheikh lu mu tuuti tuuti suñu waxee mu yóbbu la fa sore yal na yàlla wéral seen i baat yàlla wéral seen i cër yàggal leen wéral leen ngeen yàgg a tagg Seydina Muhammad waaye yàgg a tagg Seydina Cheikh Ahmada Tidiane ak mboolem gaa yu baax yi kon yaakaar naa guddi na duñu guddal dañ yemale suñu kàddu foofu tijjil Serigne Babacar jox ko mu laytaayal Serigne bi ngeen dégg lu rëy tey incha allah sëñ bi kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziara di yeesu lu baax sunu ziara ci yow ci barket Cheikh Abdou Salam bisimilah. bu ko defee ñu jox kàddu ki nga xam ne moo war a tijjel jotaay bi alquran bu ko defee ñu laytaayee ko jotaay bi rek comme ni ko suñ Serigne waxee wallahu anzala nuuran alayhi daafi zilali ñu jox Serigne Alhaaji Cissé ibnu Alhaaji Ousmane ñu tijjil ñu lenn ci ay ayatu quran ñu laytalee ko jotaay bi doog a continuer bisimilah Serigne Elas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لعلكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلهنا آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولله
lillahi alhamdu wa sukuru ci ndigalu président Cheikh Omar Dieng nee na mu ngi sant ak xaas seen mag seen wëllëre Serigne Omar Sarr mi nga xam ne nee na bañalu ko dara. nee na Serigne Omar Sarr moomu nangu nga nangu goog boo ñëwee da ngay foog ne moom ak gaay ay morom lañ te fekk moo leen mag fuuf ba xataa moom mii président bu ko waxee sax moom Serigne Omar du ci teg benn baat day jëfee rek. kon bu ko defee loolu moo tax président ne mu ngi lay sant mu ngi lay gërëm mu ngi lay njukkal mu ngi lay wax jaajëf goo wàccagul. ginnaaw loolu ñu doxal programme bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Bachir jox suñu mbokk Cheikh Tidiane mu sànni ci lenn ci ay kàddu ci ndigalu sëriñ bi. moom nag boroom xam-xam buy làqatu la di nëbbatu waaye gars yi dañ lay luqarti ne ku ko xam ne jàng ak jàngale ku ko xam ci loolu nga ko xam ba mu juddoo ba nim toll nii noppi gàtt tànk rek fa lillahi alhamdu wa shukru loolu la ko yàlla baaxee ndax dañoo toll jamono man Samata Nadia moom dafa dégg xadis boobu tollu jamono ku ne na beru sa luqu di defar say mbir mu dégg jëfee boobu moo tax ci loolu la nekk kon bu ko defee Sëñ Cheikh bismillah nga sànni ci ay kàddu rek walaw kalimatayni aw salaasa kalimat aw ma fawqa bismillah. aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki jullit di gannaaw bi ñu sante yàlla jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant te di la ziyaara di la ndokkeel te di la wàccee sa wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi ki yàlla jiital ci dëkk bi te mooy borom dëkk di ko ñaanal yàlla di ci teg imam di ko ñaanal yàlla di jiital ci nuyoo bi ki yàlla jiital ci barab bi te mooy sëriñ bi di ko ñaanal yàlla yàlla yokk fanam yokk wéram yokk maqaamam ba lépp lum yéene liggéeyal ko diine ak tarixa bi yàlla matale ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jéggalu ci wér ci kàddu yi ndax wax dëgg yàlla ab donga moom bu teewee ci kanam sëriñam li ko war mooy mu déglu muy teew te ànd ak teewlu lépp lu mu fi dégg fas yéene jëfandikoo ko waaye loot neen ci yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci mbooloo mi wala di yëkkati ay kàddu ci kanamam kàddu yi ma ci sànni rek mooy ñun ndaw yi dëkk bi ñu doolee góorgóorlu bu baax ci jaamu yàlla jiital ca jàng ña toll ci jàng fas yéene lañ jàng ñu jëfee ko ña toll ci liggéey ñu futteeku fas yéene liggéey ànd ak jaamu yàlla ndax àdduna yàlla indee wut ñu fi dara lu dul jaamu yàlla nag dafa yaa yàlla dafa wax ne wa maa xalaqatul jinna wal insa illa li ya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu na la jiitu ca jaamu ga nag mooy julli ak ya ca aju bokk na ca mooy liggéey lu lew fas yéene dundee ko bokk na ca mooy laneen ak laneen lépp loo xam ne liggéey la rek luy defar sa àdduna ak sa àllaaxira jaamu yàlla la waxaat ci beneen aaya na wabtaxi fii ma aateeka allahu daaral aaxira mais nag wala tansa nasibaka min ad-dunya ndax àdduna ci ngay liggéeyee li nga war a yóbbu àllaaxira kon boo ko neenalee rek neenal àllaaxira kon ñu futeeku bu baax gën a bàyyi xel yëf yi gën a góorgóorlu ci jàng ak jàngale mais gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla mais gën a góorgóorlu ci liggéey bu baax a baax ñu ngi jéggal bu wér a wér ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanam sëriñ bi di ñaan yàlla mu jotaay bi yàlla na sax yàlla nekk jotaay boo xam ne bu sax lool lay doon lépp luñ fi jàng lépp luñ fi wax lépp luñ fi ñaan yàlla na yàlla nangu ko ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi jéggalu bu wér ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanam mbooloo mi te jazakumullahu anna xayral jaza kàddu yi ëpp na nga bañoon ko wax ndax soññee la ci say morom yi ndaw yàlla na yàlla fayal ñu la bu ko defee ñu ngi sant meeru dëkk bi yëpp ak jigéenu dëkk bi yëpp ndax dañuy teew ci jotaay bi di ko taaral dem sëriñ bi nee na ñoo fi njëkk nañoo ñëw sax daanaka ba timis jot ñu dem waaye ko dem dikkaat nañ seen ak njaboot tamit ñëw na
bu ko defee yéen ñëpp daal ci ay góor ak ay jigéen rawatina maire yi sant nañ leen gërëm leen seen sance yi rafet na taaral ngeen jotaay bi yàlla na yàlla fay leen yàlla may leen njaboot gu barke may leen xol yi sedd may leen yaram yu sedd li ngeen jaakaar seen njaboot yëpp yàlla defal leen ko ci barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bu leen wutee dara ngeen fekkee njëriñ muy neex rek ba àjjana incha allahu taala dañu jox Baye Mbaye mu jël kàddu njabootu Baye Ousmane comme moom mag ci jotaay bi ci njabootu Baye Ousmane gi bu ko defee Baye Mbaye bisimilah. mbokk jullit yu tedd yi ñu leen di siyaara bi tolloog yéen seen màggaay ak seen teddaay ak seen bëgg lu baax di leen ñaanal yàlla fu ngeen mën tolo li may jiital nag kàddu yi soññee tuuti rek laay jiital doo ko sant sama góor gu tedd ga mooy yéen ndaw yi yéen a ngi ci yoon wi ngeen war a nekk lenn rek laa leen di digal mooy teggin ndax yéen a ngi ci sàkku xam-xam yéen a ngi ci jaamu yàlla yéen a ngi ci wut tiyaabo benn rek mooy tax seen mbir seet wecc ba kenn du mën ci dara xam naa sax kenn du mën ci dara naam waaye bu ngeen ko defee rek seen mbir gën a rafet mooy teggin maa leen koy dénk di ko dénk sama bopp jaamu yàlla ku jëm ci yàlla gëm ci tuppee yàlla gannaaw boo jàngee xam jub teggin mooy tax sa yoon gaaw loolu moom maa ngi leen koy dénk di ko dénk seen bopp sama bopp fu ngeen mën di toll ak wax ju mën di am ak lu mën di xew ak même bu leen di tooñee bu ngeen koy tontu na ànd ak teggin donte le def leen tooñ te leen ko àndal ak teggin boobu moom dénkaane la ci yéen li may def rek mooy Seydi Bachir sama sang bu tedd bi dama koy wax chaque jour danaa ko fàttali tey Seydi Bachir man Mame El Hadji Omar Niass moom ma jox wér Tijaan mooy sama wasila ba ma ko gisatut ma yees do si Sëñ Habib Niass Baye Ousmane moo doon sama seyxu murabbi sax ba ma koy def sax ba ma ko doon taxawee sax xaw ma woon li loolu waaye ba ma demee ba xàmmee laa xam ne mooy sama seyxu murabbi ba mu fi jugee ko yàlla boole ma ak Seydi Bachir mooy sama sëriñ tey du sama rakk du sama boom Baye sama sëriñ la waa kër Baye Ousmane ñun ñëpp defal nañu loo xam ne mënuñu ko koo fay waaye Sëñ Bachir yàlla yëkkati la ko soob mu def ko ci moom man ma tànn ko muy sama Baye Ousmane Cissé fa ma tegoon Baye Ousmane Cissé bu ma ko daan liggéeyal man ci sama diggante sama borom dama daan yéene liggéey sama wajur liggéey sama sëriñ ba ma ko gisatut Sëñ Bachir laa jox sama loxo ànd ak moom jëm ci yàlla lu ma yàlla baax na sax waaye lu ma digal ma def ko lu ma tere ma ba ko mooy sama sëriñ waaye gannaaw bu loolu passé maa ngi sant Baye Ousmane Cissé mi nga xam ne dafa sacrifice dundam lépp pour mbaax ak ay doomam yu baax ak nit ñu baax te baaxam bu xamali ko woon ci ay doomam kese bëggoon na képp koo ko jege wala képp koo xam wala képp ku mu dajat nga baax loolu moo doon mëbëtam amul kër gu rafet amul oto bu rafet lekkul lekk gu neex lu dul jaamu yàlla rek ci la nekkoon fekk njaboot gi baax loolu nag defal nañu ko liggéey ñu fi saawee boo xam ne li ci nekk ci ngëneel kenn xamul nu toll yàlla fayal ñu ko Sëñ Bachir Cissé yàlla yàggal ko fi yàlla yokk maqaamam yokk xaboolam ñu bëgg ko te yàlla rek tax te ànd ak moom tam bu ci benn kiyaan buñ seetaan dugal ci benn kiyaan ndax damay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam adduna yonent yi dañ doon jàngale ba li ñu nent ci yonent yàlla Yuusuf ak ay doomi baayam damay wax Sëñ Bachir bëgg ma ne ko man ñaanuma yàlla mu dal ma te du ma gis lu baax baar ba ñëpp ñu jël ko ma ëllëgee ma dellu ca gannaaw taxaw ca gannaaw di yóotu wala di naan tey bokk naa ci damay bëgg bu ma ci kenn jëkk damay diggal ñun waa dëkk bi yëpp ak lu ko waay man di nekk ci moom moo xam ndey nga moo xam baay nga moo xam mag nga moo xam rakk nga bu la kenn jiitu ci moom ndax njëriñ la ñeexan ñu te yàlla mooy def ngëneel ci koo soob ci nu mu ko soobee te lu baax lépp ñu ñëpp baax waaye lu baax lu nekk am na ko gën a baax yàlla yàggal ko fi yàlla wéral ko yàlla yokk maqaamam yàlla yokk xababalam lépp lu mu sumb yàlla na ko yàlla xeggale te yàlla may ñu doole lépp luñ ko bëgg a defal lépp lu nit defal sëriñ ñu mën ko defal ko lépp lu nit defal sëriñ yàlla may ñu ko ñu mën ko defal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Seydi Ahmad Tidiane barke Baye Ousmane yàlla fayal ñu Baye Ousmane yàlla fayal ñu Baye Ousmane yàlla fayal ñu Baye Ousmane jërëjëf alxaaji Babacar Cissé ñu miine ko ci Baye Mbaye as-Sadiq kàddu yi mat na jotale na ci ndénkaan yi nga dénk ndaw yi dëkk bi rawatina ndaw yi juyus bi
waaye feddali nga sa cofeel ci Cheikh Mouhamadul Bachir ibn Alhaji Ousmane ci kaddu yoo xam ne xëy na danga koy doog a wax ci mbooloo nii ci li ma fekkee man waaye yàgg nga ko jëfee ba ñëpp gis ko ñenn ñi yëg ko ñenn ñi dégg ko sa cofeel ci sëriñ bi moom ku la fekk yàgg sëriñ bi du xàmmee na sax yow magam nga goo xam ne am nga ay rakki yi ko mag loolu nag tawfiqu ilaahi la boo xam ne yàlla la ko defal nga teggi li ñuy tuddee ay mag ak ay yu ci aju waaye xoolee ko bët bi ko yàlla def bu ko defee sëriñ boobu nag dafa am benn waay joo xam ne moo ko taggoon tagg yu am solo daan wax ne mimma yasurru fuaadi an ara rajulan libaasuhu la ilmu diini dil qiyami waa ji dafa xool sëriñ bi xool ko ne man sëriñ bi su ma koy xool damay kontaan ma ne ko lu tax mu ne sëriñ bi yëre yi muy sol sax day balli ay masalaay xam-xam waaye sëriñ bi yëre yi muy sol sax day firi ay masalaay tariqa Cheikh Seydi Ahmadou Tidiane yi mu ne waaye sëriñ bi mooy sëriñ bi nga xam ne ba ko yàlla dimbalee mu juddu ci ndey ak baay yiñ miin jàng alquran ba wattu ko jàng xam-xam ba peeg ko xam li mag ñi xam yëpp toog ci nag waaye yàlla da koo dimbale mu sax ci siraatul mustaqim mooy alhidayatu hidayatu mi nga xam ne sëriñ bee jàngale ne yàlla moo wax gaa yi ne ñaan leen ngeen tegu ci yoonu hidaya wax ne man yàlla maa ngi ci hidaya yow yonent bi ci nga nekk waa ji nag ne sëriñ bi hidaya googu daf caa ferenkolaayoo mën a ko loo wax mu ne yaa man tarabbaa fi arsil hidayati yaa man sayluhu wa alimun yahmi ala al umami waaye sëriñ bi ndaw la goo xam ne mooy ndawi jamono ndaw dana nekk ndaw ci at waaye mage ci ak defar moom sëriñ bi da koy wax li tax yàlla da koo teel a dimbale ñim daal ànd ak ay magi 80 ans wala 70 wala 60 jëm kaw la ñii téeméeri at mag yooyu nag la ca ñoom loolu lañ jël roof ko muy siru ci biir sëriñ bi danga koy xool di ko yëg waaye ko lamb daj ko moo tax li maam Xalifa waxoon ne kam yaxmilul qalbu maa qad yaajizul budanu anhu watan dakku an asrarihal xunanu xolu sëriñ bi dafa gàddu loo xam ne jëmm ji boo doon ko xool ci zahir dang naan attanu ko waaye xol ba set looloo tax waa ji ne ko mooy ndawi jamono shaabun yafuuqu shababal arsi inna lahu taajal ulumi wa husnul xulqi wal qiyami waaye sëriñ bi moom nee na baax na nee na sëriñ bi lim am yëpp dañ ko xaasalee jëlee ko ci maamam jëlee ko ci baayam gars yi dañuy comp di leen jox waaye moom dañoo sëq jox ko mën a ko woyal mu ne aataaka jadduka maa lam yu'ti ahadan min al mawaahibi yaazal juudi wal karami fekk nag loolu yëpp yàlla ko baaxal sëriñ bi nee na baax na waaye sëriñ bi da ngaa defar lu rëy loolu mooy da ngaa fekkoon lu bëri waaw dafa sëriñ bi dafa fekkoon lu bëri lu yàqu mu réparé waat ko sama classe gi nga xam ne dañoo dëngoon dégg nga maam xawoon a doy waar mu defar leen mu ne ko yàqu-yàqu yi fi nekkoon yëpp yow sëriñ bi da nga koo defar mu ne ko bindal mu ne dammarta kulla fasadin maanaam da koo màbbal façade gi fi nekkoon sëriñ bi dafa màggal waaye min safa iyadin ci selluk loxo qarrabta kulla baidin aliyal himami li la sori woon ci xam wala ci dégg sëriñ bi jegeel la ko bu ko defee kon sëriñ bi loolu dañ doon ko barkeeloo rek nga xam ne nasatu masdur la ci ñun jëlee ko ci borom xam-xam bi ko woyoon ci yow muy sëriñ Mansour Cissé incha allahu taala ñu jox la kàddu gi nga dugg ak mbooloo mi ci waxtaan wi la fudda fuuk wala sallat yadak saraha allahu sadrak wa atala baqaaka wa adama zillaka wa ataaka mooy ci wàllu xale yu juus bi dama leen gën a jox encouragement ndax sëñ Omar Sarr mi yàlla na ko yàlla fay dafa am mention spéciale dafa am wax bu am solo ba ñuy def réunion fii barki démb nee na da ngay jóg sax di ñëw ci lu mel nii ci tànt yi nga dégg
ay nit di la ñàkkalal fayda loolu naan la magam jëmm diw yaa ko mag ngay topp ci kawam gis nga toppee googu ba ilal ëbët dafay nekk te gis nga boo toppeewul ci diine toppee ci leneen ngóor si ñuy wax ngóor si sekk wàllu sekk ñu ko mag bëri na te ñu topp ci ginnaawam kenn xamut nuñ toll li ma leen di ñaaxee rek mooy feek yéen a ngi gis ci kaa leen ñu ànd liggéey kaa leen ñu ànd jaamu yàlla topp leen ci loolu bi yàlla bindee jamono ba léegi toppante rek moo fi nekk fi ngeen jàpp taxaw leen fa mu dëgër jàpp leen fa mu dëgër ndax su ngeen ko toppee alhamdulilah fa lillahi alhamdu da ngeen ci jëriñu su ngeen ko toppee wul ñu leen ëpp daraja ëpp leen maqaama ëpp leen i martaba danañ ko topp ndax ñun ñu nekk ak moom ca Dakar xam nañ ci loolu ay milliardaires ñooy sukk ci kanamam ay nit yàlla ay wëli ñu bokk ci ay nit ñu baax askan wu baax ñooy toog ci ronam di ko ñaanloo yàlla li ma lay wax nii ay nit la ñoo xamante ne ni dañ ma koy wax man ku ñëw moom dama lay wax lu leer demal sëñ boo ñëwee ne oustaz wala imam Cissé ma la demal ci kaw suñ Basiir ngi ci kaw mooy oustaz bi mooy ñaan laati nit la koo xam ne yàlla dimbale na ko ku ragal yàlla la du ma jay nit billahi bu nekkutoon ci moom du ma ko wax su ma amee soxla bu ma mën a am bala ma cee dugg dinaa ne ko xoolal ma lii ginnaaw bu ma noppee gis sama baay ba léegi sama diiram sax may gis sama baay ndax sama baay moo ñu boole woon lu ma mën a dugg dinaa ne ko ne seetal ma lii bala ma caa dugg dinaa ko wax lépp loo xamante ne nii lu ñaan soxla la dinaa ne ko defal ma ñaan ci lii nangam ak nangam ak nangam nit nag te lañ nekk it wax dëgg yàlla ñu ngi cay sant yàlla bu baax a baax a baax loolu lañ leen di ñaaxee bu leen ko kenn ñàkkal fayda nit lu waay bon ci boppam na nga bëgg sa njëriñ loolu rek laa amoon lu ma leen dénk yéen waa Juyush bi ngeen xam ne ku mus a woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ba musee woote ay mbokkam waxoon nañ ko loolu noonu loolu ngeen gën cee góorgóorlu gën cee jàpp ngeen xool ba xam kenn dana leen tane ci dëkk bi kenn du leen tane abadan ilal abad kenn du leen tane incha allahu rabbi nekk leen ci njub liñ leen di wax wala li ñuy dénkante ngeen jàpp ko te di ko jëfee fonk seeni wayjur fonk seen diine fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi fonk seen tariqa liggéey de teral seeni wayjur amul kenn ku ci ànd ak moom ku lay mu lay na la kaay jox ma àddiyal wala kaay jox ma nangam musul am loolu moom xam naa ko su ko defee nag loolu lañ doon encouragé yéen waa Juyush bi ngeen gën a góorgóorlu gën a takku gën a fagaru yàlla na yàlla defal leen dégg ak topp yàlla ñu ngi jéggalu ñëpp nag ci góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñëpp parce que dafa am loo xam ne dañ ciy jëriñu te dañoo bëgg ñëpp jëriñu ci te dañoo gis ne it loolu ñu bëri dañ koo nekk di ko waxtaanee ba ji ci soofantal ñenn ñi nga xam ne sax bokkoon nañ bi ñuy doog a sos gàmmu sooram gi fii lu ne dégg nañ ko fi waaye gis nga tey ku nekk bëgg na muy nekk di moom ku nekk bëgg na mu màgg ren bi ñu waxee bu sous-préfet ñëwee lan la ñuy wax déwén incha allah CRD ngeen def xam nga li CRD balaa gàmm gi ñëw ay weer dañuy dem toog na ko ren dañoo bëgg ay gendarme mu ñëw dañoo bëgg sapeur pompier ñëw dañoo bëgg ay Croix-Rouge yi faj nit ñi dañoo bëgg ñu am ndox lu ñu ko wax lépp dañ koy indi fii nii ci dëkk bi ñu def ko te incha allah loolu dina am su ko defee ngeen jégal ñu baax. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka antal 'aliimul hakiim alhamdulillahi allazii qaddara fahadaa wassalaatu wassalaamu 'alaa allazii bayyana al-hudaa wa 'alaa aalihi wa ashaabihi usuudul hudaa wa man tabi'a aasaarahum ilaa yawmil liqaa al ixwa wal axawaat uhayyikum bi tahiyyatil islaam qawlullaahi jalla wa alaa wa izaa huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha nuyoo boobu maa ngi si jiital ki yàlla jiital ci dëkk bi ci lislaam muy imaamu ratib Sëriñ Alhaaji Jang waaye di ci tofal ki yàlla jiital ci dëkk bi ci wet ak àdduna muy góor gu baax góor gu ñeme jaamu yàlla góor gu bëgg dëkk bi
maam Seexu Jaxeer yal na yàlla yàggal ko fi buñ nuyoo ñooñu nuyu nañ dëkk bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ki yëngu ci àdduna ak ki yëngu ci diina li ci des mooy ndokkeel waa jotaay bi yëpp ndokkeel googu ñu jiital ci Mouhamadul Bachir mi nga xam ne lii buy am ci sababam la amee ndax li kulli shay'un sababun mboolem njabooti Baye Ousmane mboolem njabooti dëkk bi kuy baay kuy doom kuy mag kuy rakk kuy yaay kuy bajjan ñëpp nañ leen yal na yàlla def jàmm ci dëkk bi dafa xaw a guddi nag ndax al yawmul jumaa ba si àjjuma ba yëpp dafa sarse ci taalibe Cheikh Tidiane loo ci dugalaat dana xat-xat goo xam ne man nga faa yàgg wala nga guddee fa wala li nga waroon def tardé li am solo rek mooy mbooloom julit mu toll nii bu ñu dajee lenn rek moo leen di jëriñ mooy waxtaane diina joo xam ne buñ fi jógee dellu si kër yi ku nekk man di ko jëfandikoo yëg ne lii laa jëlee woon sa jotaay ba su boobaa ñi nga xam ne ñoo fondement am jotaay bi danañu si am tiyaabo ñoom ñi nga xam ne ñoo ko jëfandikoo danañu si am tiyaabo njëriñal conférence bu ñu ko waxee loolu dong la conférence ba aka neex na baax na waaye aka am njëriñ moo ko gën am njëriñ gi nag dafay topp ci ñu waxtaanee diina suñu waxtaanee diina ñu toog déglu diina jëfandikoo loolu ñu ngi nuyu sunu yaay soxna Zeynab bint Mawlaaya Cheikh Abdou Salam loolu mooy yóbbu nuyoo jigéen ñëpp yaa ko jëm mi nga xam ne mooy mag ci kër Baye Ousmane tey ñoom seen nuyoo lawal na jigéeni sooram yëpp am na nag daaw fekkul ma fi daa fekk ma génn mais daaw jéeg am na lu ñu si waxtaanee woon si lu mën a jëriñ góor mën a jëriñ jigéen ndax loola def na si dënn ba tey wala génn na bu yàgg su fekkee génn na ña fi toogoon jotaay bi amul njëriñ si ñoom kum génn si yow su fekkee def na ci dënn yi loolu lañ war a dooleexaat ba ku nekk am wa tasawwadu fa inna ghayra zadi taqwa loolu mooy li am solo boo jëlee ne nubbu watu yàlla ko jox 124000 génnee ci biir nubbu watu googu mu génne ci li ñuy tuddee ar risalatu jox ko si 313 wala 314 bi mu jëlee lee jox leen nubuwa seppi si ñenn ci ñoom mooy faddalna ba'dahum ala ba'din jox leen li ñuy tuddee risalatu lenn ci borom xam-xam yi dañoo laajte ana wilaayatu fan la génne ko ndax ñaar yooyu yëpp alquran tudd na leen ma ne ko wilaayatu yi alquran tudd na ko ndax bam ne min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai anbiyaa yëpp dugg nañ aleykum salaam suñu bàyyi Kéba Cissé mooy toog noonu yal na yàlla yàggal ko fi bam ne tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din rusulu googu mooy 313 wala 314 mu des fan la tudd waliyu fan la tudd wilayatu ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxsanun inna waliya allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin ñi baax ñi lañ koy monteel garal la yooyu waxtaanee ko baax na waaye li ma yëg ci man ci xaalu jotaay bi ma wàccee néew bi tuuti xaw ma nag Mouhamadou Bachir moom li muy yëg ndax doomu aadama dafa bëri ci borom xam-xam yi da ngay bindee fële tem
ne dama war a def benn conférence dem ba ca conférence ba sànni thème bi da ngay dem ba toog ci jotaay bi sànni thème bi daf ma dal miraaram génnee ci kër dem ci barab boo xam ne yow la ñu war a déglu nga ne su ma àggee lii lay waxtaanee dem ba àgg mu mel ne fi nga ko taxañ sa xel mi sànni ko sottil la li nga war a wax ndax ñun ay jullit lañ ay tijaane ci gën a bëri doonte am nañ ay murit ci dëkk Soolom bii ku ci nekk yaa ngi ci dara ku ci nekk li nga nekk dëgg la maanaam gënante nañ tekkiwut ne bëri daa baaxut ndax yonent yi gënante nañ ku ne xam na ne Seydina Ibrahima baax na ku ne xam na ne Moussa baax na waaye yonent yàlla Muhammad moo leen gën yonent bi gën la terewul nga baax yonent bi gën laa xam terewul nga xam yonent bi gën laa jub terewul nga jub alaaji Abdoulaye Niass wala Mame Khalifa Niass wala alaaji Malick Sy radiyallahu anhu wala Mawlaay Cheikh Abdou Salam gën laa xam gën laa jub terewul nga xam yow maanaam foog nga koy natt su boobaa nag li am solo gannaaw guddi na ak jàmm ma jàngale tuuti rek fii wilaayatu génnee ci biir risalatu ak nubuwatu ñaar képp lay doon bi yàlla amalee nubuwa génne andi risalatu mu nekk zahiriya bi ko ñaareel dafa andi wilaayatu mu nekk batiniya risalatu bi moom la Seydina Moussa xamee woon wilaayatu gi moom la Seydina Qudar xamee woon Moussa di woote lu Qudar xamut ma di ko xamal Qudar di def lu Moussa xamut ma di ko xamal su Qudar doxee ba mu yàgg mu fekk benn gaali xale yoo xam ne seen baay dee na mu tëj gaal gi ay doomi jërëm mu bënn gaal ga gaal ku ne xam ne bu dos doo boo ko bënnee mu jël ndox bu yàggee mu lab dox ba fekk miir boo xam ne miir jàmm bu taxaw la mu daane ko dox ba fekk xale bu taxaw mu rey ko te ku ne xam ne ne wala taqtulu nafsa allati waaye pare mooy harrama allahu illa bil haqq sew foo la nekk wala tufsidu fil ardi rey nit yàq alal mooy yàlla lépp ci biir kon yooyu yëpp alquran utal na ko lay lam doon jëfandikoo mooy wilaayatu Moussa li mu yore risalatu xamul lim bëgg a def hal attabi'uka ala an tuallimani mimma alimta rushda fa la wilaayatu génnee pourtant moom jub na Moussa moo gën a jub Xadir moo ko gën a xam moo ko gën a jege yàlla moo ko gën a jege rasulillahi doonte ba rasulillahi segul waaye bul fàtte ne ñoo bokk lu leen di tëbbu te Moussa moo ko gën a jege ndax gannaaw yonent yàlla Muhammad Ibrahima lu yàlla bind moo ci gën léegi nag au lieu ma bañ a dugg si wilaayatu kon nañ dugg ci risalatu lu mu andi yaa ayyuha rasulu ballix yonent bi di ko def 2300 ba mu mat mu ne hal balaxtu ñu ne ko allahumma naham mu laajte ko ñetti yoon gaa yi ne ko naham mu ne kon yéen ñii teew fekkee may wax jotal leen ña fekkeewul loolu mooy téere yi borom xam-xam yi bind hadis yu sahaaba yi jëlee ci yonent bi borom xam-xam yi jege sahaaba yooyu jëlee ci ñoom borom xam-xam yooyu jëlee ci ñoom ñu wàcc ila yawmina haasa looloo tax loo fekk alaaji Maalik bind ko wala Maam Xalifa bind ko ci sunna da nga fekk mu am cëslaay ci hadis wala ci quran mboolem akabir yëpp loolu mooy wax bi risalatu googa lim ñu njëkk a jox mooy tawhidul illahi kennal yàlla sa kennam ga bañ ko bokkaale dara ñun ñi nga xam ne ñoo jàpp tarixa lenn ci nit ñi dañoo jàpp ne ñooy bokkaale kat yi gën a mag lenn ci ñii sol yu gàtt yi dañoo jàpp ne ñun ñooy bokkaale kat bi gën a mag waaye yow nga jàpp ne yow yaa ki gën a wéetal yàlla ndax ñi ma ko bés toog benn bés boo waxut allahuma ku ne xam ne ne kay mooy allahu rek kennal yàlla ba mat sëkk bokkaale ko ak dara yoon wi ngay jaar dem si yàlla réer la nga bëgg a dem te dem man ta ñàkk nga ut koo xam ne xam na yoon wi ñuy jaar
man maa xam mat ba ma àgg ci yoona ba tege fi ma war a tege loolu nag la ñu waxee ne ab shirku la waaye dégg nañ leen baax na ñoom nañ wax lu leen soob ñun nañ def lu ñu doy suñ dajee yowmal ardu jamhe yowma yunaadi hendasal munaadi ya ahla zal hashri wa hadha naadi hadha imamukum wa sa mumiddukum fi daari duniyaakum bi xayri ilmikum keroog danañ xam ne ndax ñun dañ doon bokkaale wala ñun wéetal yàlla taalibe Cheikh Tidiane li muy xëy di julli si yonent yàlla Muhammad néew na koo julli waaye mënoo doon taalibe Tidiane nag yéen a doon woy léegi ne taalibe Tidiane yowmal qiyaama arabi la wax taalibe Cheikh yawmal qiyaamati بكيت الله والبرم من بينهم الشيخ يرفق من loolu dëgg la du lu ñu làmbat du lu ñuy waxantu na ci ko wax xalaatu ci xel door a wax lu ñu sotti ci xol bi la muy dëgg ju seen wecc mu yulli ko làmb mu yulli ko wax ko nit ñi di ko mën a jëriñoo waaye problème bi mooy kan mooy taalibe Cheikh foo la sew-sew bi nekk taalibe Cheikh moom du dem safara àjjana la jëm taalibe Cheikh bu jéggi siraat du tiit taalibe Cheikh du daanu ci kaw suron siraat taalibe Cheikh buy dee du tiit taalibe Cheikh buñ ko dugalee bàmmeel du yëg benn xeeti mbugal dafay bokk ci muqarrabina ila rabbi wa safati yi foofu lay bokk waaye problème bi mooy Baye Keba kan mooy taalibe Cheikh bala ngaa doon taalibe Cheikh nekkal jullit boo nekkee jullit lan mooy firndeel ne jullit laa mooy jullit buy julli ndax dañu dama dégg ci benn yàlla sëñ Babacar ci Abdou mu ne maam Abdou Aziz Dabakh da ko wax ne ko Babacar jàngalal nit ñi ni ñuy jullee mu ñëw taxaw ba mu jekk rek ne allahu akbar mu ne ko Babacar bala ngaa wax allahu akbar doo laab loolu mooy dëgg allahu akbar du dalee kay julli waxtu julli jot na des na lu mat 15 minutes lan moo war waa ji góor ñi nañ di moytandiku li ma lay wax ne yéen moo ko jàngale toog suba ba ngoon yaa ngi jàpp di julli te seetlu sa bopp toog suba ba ngoon waxtu wu jot jàpp nga julli te dama sa war a wa seet sa bopp dara dana fay génn loo xam ne sobe la buy génn mën nga ko ñàkk yëg loola mooy li ñuy tuddee masyu moom génnam dafa woyof lool ba mën a génn léegi borom du ko yëg li koy waral yomb lool ci jamono ji moo tax daa iman di dellu ci wanaw wi di seet sa bopp ndax dara taxul ba pare nga door a laab nga door a jàpp boo jàppee ba pare door a dem jumaa ja mu wóor ma ne set naa ci saahir xol bi lim teewlu bañu benn julit set naa ci baatin boo ne allahu akbar booy sama ñu yégal la loolu mooy inna solata tanha anil fahshai wal munkar soo demee ci lenn ci ami laa leen tuddee ñu ne wala sikrullahi akbaru loolu moo gën kon julli gi jarul ko xoolal yéen a Cheikh Tidiane wax ne mooy mën a gam taalibi Tidiane te mënoo ne taalibi Tidiane te julli woo loolu maam Khalifa Niass moo ko wéy ca surutu tariqa Seydi Ahmad Tidiane yi dawaamuhu salawaati xamsu rabiha mooy ñeenteeli sartay tariqa bi mahal jamaahati nag kon nañ di bàyyi ne di julli si mbooloo mi fi la awqaati inna solata kanat ala almuminina kitaban mawquta waaye grand place ba mu neex la allahu akbar nga ne gars yi ñoo maam noddu rek yow doo jëmaloo du mukk te ki taxaw di nodd bi mu ne allahu akbar ñu takk rajo mu dox kilomètre ci kanamam kilomètre ci gannaawam yaminan wa shimalan ñëpp di ko dégg lu fa ne si garab pepp suuf di bàyyi ma lépp ñu ngi koy sabal bu yoonu xiyaama ñu taxaw seede kon nañ njëkk ci noddu waaye nag bala ngaa noddu na nga mën a noddu tamit de loolu du noddu gi de maa ngi koy wax gune yi démb xam nga ñun maanaam kuy góorgóorlu ci diina bari na waaye ku góorgóorloo ni ko yonent bi jàngalee moo jafe kuy góorgóorlu ci tariqa mi bari na waaye ku góorgóorloo ni ko Seydi Ahmad Tijaan jàngalee moo jafe bu fekkee kii neexal ku mel ni Ibrahima
allahu akbar baax na lépp ñëw na bu neexee te lépp ñëw baax na su nara neex te lépp di ñëw bàyyil neexal ga ne allahu akbaru loolu mooy wax bi Mawlaay Cheikh Abdou mu ne su wéree neex ndax malaaka yi dañ koy yëg sa xol bi di ko yëg dana neex nga di ko yëg mel ni yaa ngi yëg ba neex fekk li ko yëgloo seytaane la ndax yàq-yàq ba ci xam moo bigal seytaane moo tax ma koy wax gune yi démb ne leen bu ngeen di wasifaati wala ngeen di wér tariqa bi lu mu gaaw allahumma salli ala sayyidina ana ki Souleymane Diaw lu cosaanal baat bi sayyidu sawadam moo doon cosaan li ñu tegu ko faylun muy saywidun waaw ak yaa dajee te ñoom ñaar ñëpp xarafu xel lañ dara diggalewul leen ñu dindi waaw gi soppi ko yaa dara doxu ci diggante bi ñaari xaraf yoo xam ne ñoo bokk dajee arab mu ne fu ñu dajee nañ dindi benn bi te duñ ko sànni dañ koy wattee sidde pour bañ mbind ma bëri ñu asab benn yaa gi si kaw yaagale jëli masque bi mu waroon a xam masque néeg la ñu soppi ko ca kaw yaa ga ñu desal muy sëy sa ay yi kon boo ne xalaat Seydina ndax li nga jàng baax na nga siga ren ba diwen xamoo benn leer yëgoo dara doo xam cëf kay tariqa bi dem ci wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari asim loolu boo ko te wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari asim li ma wax sa mën ko firi yow bokkuñu kon wa ala alihi comme salaatu yëpp moo ci gën boo koy jàngee ko ni gën ndax nga am li gën ki am li gën fa war a gën mu des si ñun maluñu dal problème ke mooy xamuñu amuñu te nanguwuñ wéykat bi ne ngeen la salaam muyul ñu loolu mooy sew-sew bi kon nañ ko di jàngee noonu suñuy julli nañ di laab problème la si jigéen ñi li may wax yéen a ko moom nday ami géey ñu si bëri si ñoom ku ci pause julli bu pause bi jeexee doo gont ku xëy ba une heure nga pause soo posé doo gont pause mooy bu dee si ñuy liggéey nañ xëy ba une heure jot ñu wàcc noppalu ba 4 heures jot ñu door a gont wala 3 heures bu dee li ma bëgg a wax si yéen mooy jigéen juy julli ba bés jot mu génn néegam sentir ni am na luy génn ci kanamam mu dugg néegam xool gis ne deret la arrêteel bul julleeti bu dee weeru koor bul xoor looloo tax ñu bañ yéexee julli ci waxtu bul woor bul julli 3 fan lay ñëw ci yow wala 4 fan la wala juróomi fan la ma tashaawu allah ci wàllu gis deret bi masalan léegi waxtu gee julli nañ ko waaye ñu ngi ci muxtaar mi ba tey bu waa ji gisoon baax ci waxtu wii ñu toll nii fekk jullee gutoon gee loolu laa dese comprendre waxtu boobu mu ne lim comprendre mooy jigéen ji dox ba muy yàgg mu gis deret geexee la wala tisbaar ba ala kulli xaal daal mu ngi ci biir waxtu yi maanaam dafa xool gis ne deret kii na rek xool montaram bi gis ne 1h30 jot na te ba 1h jotee la waxtu bi jot loolu fi mu ko gisee ci biir waxtu bi rek mu dagg dañ naan ko bul julli bul woor julli googu mu gis ci biir waxtu wi bokk ci yi muy fay ba muy fay mooy bu demee ba gis ngant li ne woon ci moom arrêté na waaye bi muy arrêté fekk na boobu mu ngi ci biir waxtu wi boobu lañ naan ko jullil waxtu woowu loolu leer na su boobaa pause bi nag mooy ki deretam dagg maanaam tayal jàpp ko mu continuer dagg na 2 heures julliwu tisbaar julli takkusaan julliwu timis yéen yaay yi ngeen bàyyi xel seen doom yu ndaw yi am 15 ans 9 ans ndax xale yi léegi 9 ans rek ñu gis ko am na ku ñëw ci man ne ma sëriñ bi sama 9 ans laa ko gis ma ne ko jox nga ma leçon tey alors sariya daf ne fukki at ak juróom-ñett loolu benn la ci mandarga yi nit dana ko gis te du àgg aas boobu xam nga li tax ma ne yéen yaay ngeen bàyyi xel loolu yaa jey
dama toog jigéen joo xam ne doomam lu mu gàtt gàtt am na 14 ans ndaw si ay at muy gis régal te yaayam xamul ko astafurlah yaayam xam na ne muy gis régal waaye mosul gis régal pare sangu ndax yaayam bàyyilu xel période bi muy ñëw ak bi mu dul ñëw di ko baloo xel ndax sangu naam sanguwul ci xale bu jigéen loolu bu fekkee mu ngi ànd ak moom dem examen ji amul nga ne dañu koo liggéey xamoon naa ko ni xel mi neexee loolu lu xaw a doy waar la kon yéen ñi am xale yi dañ leen bàyyi xel surtout yaay ndax loolu ni ko yaay mën a liñatoo bàyyi mënee ko noonu mag ñi bu njëkk bu seen doom tolloon ci gis régal rek bu jëlee benn weer ñu tiit lii njëkk a xelaat ndax ëmbut te mayee goo kon kay tiit jot na kon nañ laab mu set ni ñuy raxasee sobe ni ñuy demee ci wana yi boo gisee fuqahaa yi dañoo ragal sobe diina moo ragal sobe ñu naan la boo jonkanee ci wana wi di raxasu njëkka la raxas yow miy góor sëmbu ndëm kanam bi ndeg lan dañuy bañ nga commencé sa gannaaw sa loxo bi laak mu fettat dara takk sa yaram te yow doo ko yëg benn toq boo nga jullee xaale sobe soo gisee mu naan la yéen sa laata ne ser mais bu ngeen saw na ngeen di serlu waaye taxaw col yëlëb dugal yonent bi ba mu koy wax xamoon na ne boo ko nettalee nit ñi dañuy ree waaye ree taxul maa jóg li may wax góor ñu ndaw ñi xam nañ ko taalibe yu ndaw yi xam nañu ko waxambaane yu saggan yi xam nañu ko dox ba yàkkam taf si taami loolu bu la dalee te amoo solution ci kër wala ci ndox sariya dalaa jox solution mooy utal xeer boo xam ne ñawut wala morso wala bant bu la dur gaañ nga nalu ko ba mu jeex boo jonkonoon jugal taxaw ndax boo jonkonee sa naq bi lay naju li war a génn du mën a génn boo taxawee mu bàyyi ko nga nalu mu génn yeneen bi mu ne nga jël sa ñaari baaraam yi li ñu tuddee baaraam ndey ak baaraamu sànnikaay dalee ko sa fam sax di bës ndànk nadran xafifan ndax bët bu baax bi dafa mën a yàq sadi ba bu yàqee sadi bi dootoo mën a am doom boo ko bësee ba mu génn da nga gis léegi benn ndox mu weex ànd ak loolu génnaale ndox moom la ñuy tuddee waddi yu bi aaxil bawli lay ñëw mu jël soo lay génn léegi nag góor gi yàkkamti yëlëb génn dafay dox ñaari mètre rek mu yulli ko ci kanamam looloo tax yéen sallallahu alayhi wa sallam ne waylun am na xuri safara boo xam ne ñooñu ñoo fay dëkkee kon na ko góor ñi bàyyi xel bi ci des mooy bi may leeral jox ma ba ci kàddu gi mooy jigéen ji nga xam ne mu ngi koy gis ma jox leen ci benn bonus. waaw léegi bala ngaa dem ci jigéen ñi. ci wàllu ferlu bi ñu doon jàngal dafa am solo lool. surtout ci mag ñi. waaw foofu la mag ñi nga xam ne dañuy toog toogaay bu yàgg. foofu la gën a jafe sax de. léegi-léegi li charia jàngale ci na nga ko ratt xaw ko fëgg tuuti. am na ñoo xam dañ lay tawata ne danañ ko def. mais du tere mën na ñëw jug. ba ab diir ñu yëg ne dara génn na. léegi ñooñu. ak bu ñu tollee ci période sedd. loolu moom ba ci xale yi sax. da ngay gis ne tuur ndox rek. lépp génn. day mel ni loolu ci jigéen ñi la yem. parce que boobu jarul xaw a gën a xóotal njàngale. kay am na beneen solution bu bokkut ak ratt gi ak fëgg gi. ndax ratt gi ak fëgg gi médecins yi wax nañ ne. bari na xaw a gaaw a télé wala ñu dem ba daal xaw a faible. te ci jéem a appliquer noonu ñu leen ko jàngalee ci charia. xam nga maanaam charia bu leen a diisul waa ji moom day ñëw fëgg. te loolu mujj na doon loraange ndax léegi. ci ansuriya du am beneen yoon. boo xam ne tajriba nañ ko. même bu fekkee fuqaaw yi bind nañ ko wala bind nañ ko waaye tajriba nañ ko. mën a xam ne daal dina jàppandal mag mi. ak ku xaw a wéradi bi. pour mu mën a ferlu normal. bu bokkut ak yëlëb awra ak bu bëri. mu ngoog Mouhamadou Bachir liñ doon wax ci affaire serlu boobu boo gisee ma ne tafu si miir bi loolu ndaw ñi ñoo koy def waaye mag ñi loolu seen feebar bi gën a bari la si mag ñi waaye Bachir sariha ni muy jàngalee li sariha jàngal teen fa amul lool feebar nag dafay gaar ci
sariya bàyyi na xel kii def ba feebar dikk bàyyi na xel kii def li ko mën a jural loola moo tax borom Ibnu Ashir ba mu ne waddax ashad waddax ashad waddax mooy amar ji moo tax ma jiital ko maanaam fi ma soxlaa mooy gars yi ñu ngi appliquer loolu maanaam léegi problème bi mooy xam nga masala bi dafa sensible fi ñu koy jàngalee c'est très rare nga mën a expliquer ci ngay jàngal lan mooy woyofal bi c'est-à-dire yow da nga ko wax ne ko woyofalal rek mais moom degré woyof bi xamul ko bon moom kër ci li war a génn yëpp génn mën na tax mu defee noonu loolu dem nañ ba gis ne am na ay jàngoro yu muy jur da koy def sax ci ay xale ak ci ay mag looloo tax may laaj en tariqi tajriba maanaam loo xam ne nit ki moom ci wàllu expérience nattu na ko wala fekk na ko ci téere nit nattu ko bu gën a jàppandal surtout mag ñi nag ndax mag mi dem ba am feebaru tuur ndox kooku xam nañu àtteem moo xale bi yëpp kooku tuur ndox yàqatul njàppam mais kii moom problème bi mu am mooy li war a génn yëpp génn ci saasi tout le temps bu defee effort yi ñu ko jàngal ci téere yëpp dana dem ba jàpp ba dugg néegam wala ba dox ay jéego wala sëgg yëg ne am na lu génn ci mu nga ko kooku laay wax ndax maanaam amul beneen tariq bu bokkut ak saltek nattre boobu ñu doon jàng ci Ibnu Ashir boo xam ne en tariqi tajriba lañ koy xamee wala yu mel na loolu mooy sababu ma ne la bu la fekkoon nga jonkan mu jël jug taxaw ah boo jugee taxaw mu ngoog looloo tax ma ne la bu la fekkee nga toog jugal taxaw boo jugee taxaw nalul loxo du ko def léegi li am na koo xam ne day nalu rek li waroon génn kooku jaratul muy mooñ sakkara bi di ko génnee xafi maanaam woyof gi nag soo jëlee sa ñaari baaraam yi teg ko ci di ko bës boo ko bësee ba yëg ne nottu na yëgal ne mu ngi diis su boobaa mag ñooñu Bachir di wax loolu mooy gën a doon seen feebar li tax muy doon seen feebar lii feebar taxul ñoo wax ndax bu dee feebar rek ñaar moo fay nekk salas bi benn mu nekk mas yu wala mu nekk bawlu wala mu nekk man yu wala kasaawa kasaa su boobaa loola yàqatul njàpp li même boo ko defee raxa ba mu set génn yëg ne muy génnaat continuer julli yàqut dara. Sëriñ Daara moo yor micro bi waaye lii ma laaj nii dama cee soxla tajriba loo xam ne maanaam nit ki ci expérience boppam moom essayé na ko ndax mawduu bi dafa sensible maanaam faaw nga dindi kersa pour nga mën ko jàngale c'est-à-dire borom téere bi dafa natt moom dafa tajriba ne lii solution la mu joxe ko léegi xëy na bi ñëwee ba ci suñu jamono ñun suñuy lekk changé na suñu environnement changé na peut-être comme ñoom liñ tajriba woon ba joxe ko comme solution ñu koy fekk ci Ibnu Ashir ak téere yu mel na est-ce que amul lu gën a jàppandi ci jamono maanaam foofu laa bëgg bu fekkee am na ku ko tajriba même ci xale yi genre geste boo xam ne dana jàppandal nit ki bu toogee tuur ndox ba pare jug liy des ci sàkkaram mën a génn normal te du ci am fitna bu jéggi dayoo loolu laa bëggoon maanaam bu fekkee maanaam sëñ Daara moo yor micro bi rek moo tax ma jaarale ko ci moom waaye koo xam ne am nga ci benn expérience bu mën a doon rek bul ci am complexe moo xam loo jàng ci téere la wala yow loo natt ci sa bopp la nga jàngale ko Baye Salaam damaa dégg am na lu mu ci doon kii léegi waaye li Baye Salaam doon wax daf ne boo gisee mag ñi seen xurmbal yi ñu doon def xurmbal bu yaatu mooy boo tuuree ndox ba pare jug taxaw am na loo xam ne fa la mën a génnee am na loo xam ne balaa ngaa sol sa tubéy dangay booy dox tuuti mu wàcc ndax dox bi daa am lu mu bàyyi ci li façon ci yaram bi moo tax dugg ci umbal bi baagantu ci wanaw wi ñaari jéego loolu solution la ci li waroon a génn mën a génn te doo bës te doo naj te it demet yooyu du ci am waaw yàlla ñu yàlla fayal borom xam-xam yi jàngale diine dëgg yàlla bu diina lee bu weexee ñu mel nii la gis nga thème bii muy laal nii du ku ne moo ko mën a laal du ku ne moo ko mën a jàngale tamit am na ku ko man te duwut fu ne la koy manee li gën a jafe ci masala mooy nga leeral ko ci kanam sa soxna sa yaay sa baay sa doom ñeent ñi toog nga mën a leeral masala xam nga jigéen ñi problème mu
ferlu amuñ ko ni yàlla bindee sexe jigéen mooy awraam moom bu safee tuur ndox rek bu ñëwee li war a génn yëpp day génn bu yëgee ne dara génnutu rek mën naa weesu dem lu dul rek mu dem ba am feebaru fu mu toll tuur ndox di génn ci moom te kon boobaa kooku atteem beneen atte la maanaam loolu yàqutul njàppam yaa tuub problème bi foofu góor ñi ñoo ko am li ko waral tamit nag damaa jàpp ne li sa Thomas di wax rek jàngalekat yi dañoo jéemuta moderniser masala yi puisque da ngay wër fii ñu ne la taxaw di saw dañ koy tere nangam te yow boo toogee li war a génn yëpp du mën a génn est-ce que kon duñ ko seetaan mu mel ni li diine di bañ mooy xaawi sutura te ki toog moo gën a nekk ci palaasu sutura ki taxaw nit mën na nekk ci bopp koñ bële di defaru toog nga romb ko man nga xam ne mu ngi defaru waaye doo gis ci moom dara waaye bu taxawoon amaana léegi tey nga gis Modou Mbaye mais léeg-léeg ñu dem ci place yoo xam ne taxaw tuur ndox muy gën toog les toilettes yii nga xam ne dañ koy karo am na xeetu karo yum doon ndox bi bu dalee day fet am na yu ratax yi yooyu moom da koy wàccee mais am na yooyu ndox bi bu dalee day fit yow nga jonkan gën koo jege muy fit di taas sa yëre yi wala di taas ci sa lupp yi mooy li sëriñ bi doon wax léegi toq boobu di la topp ci sobe mën na la gàllankoor ci wàllu jaamu yàlla kon barab bu mel noonu su fa nit demee li gën mooy buy tuur ndox mu taxaw ndax ci lay gën a mën a éviter sobe si di fitt di dal ci moom beneen bi ci des mooy am na nit ki fu muy toll ci âge taxaw tuur ndox mooy gën ci moom toog tuur ndox puisque tant que mu ngi toog tuur ndox genn wàll lay tuur mooy waral nit dem ci wanag wa léegi génnaat balaa ay minutes mu mel ni dafa safaa tuur ndox kon masala dañuy tere taxaw di tuur ndox wérut ci diina dafa am fu ñu koy rafet loo waaye place yi gën a bëri ci palaasu jamono danger bi ñu doon bañ ci toog gi lay nekk léegi nag masala bi ma doon laaj ku ci tajriba dara nit koo xam ne dafa toogoon tuur ndox wala mu taxaw tuur ndox pare def rattam goog charia di ko wax yëpp ni ñu ko jàngalee ci mursid lépp da koy def pare jàpp dem yëg ne daraa ngi génn mën na am solution ci ginnaaw bu mu tuuree ndox ci toogaay wala ci taxawaay ba nopp mu bàyyee ndiku yaramam te loolu la ca gën a possible mooy lu mel ni miir bu nekkee ci kanamam mu wéeru ci miir bi ay loxoom comme kuy def appui avant bàyyi yaramam bu ko defee ay quelques secondes maximum une minute rek dafay jàppandal li ne woon ci sadit yi door ndaam di ñëw mu génn normal tariq bi gën a wér nag nga xam ne boo ko defee moom wàccoo nga Maolana Cheikh Tidiane man damay wax ci moom laay jàngee jàpp ci laay jàngee julli ci laay jàngee ni ñuy jaamoo yàlla mooy bi Baye Salaam doon junji Cheikh Tidiane wax na loo xam ne Sir Mouhamed Kansuusi laa ko fekk ci risalaam mu ne ñu bëri dañuy am problème foofu ci ndaw ñi ak ci mag ñi waaye nee na lii régler problème bi mooy gannaaw boo tuuree ndox ba ne matal nga wesu nga jugal bul gaawantu jàpp nga doxantu ay jéego nee na jéego yi lum néew na mat 40 jéego xam nga même bu fekkee da ngaa nekk ci wanagu 2 mètres man nga di jaabante di compter say jéego ba mat 40 Cheikh Tidiane nee na foo compter ba am 40 jéego même sa urmal nga nekk di wër nee na dara desatu ci booy toog li war a génn yëpp day génn nee na tànk matalu góolool nag doo dëñ ci foog ne setal nga weesu jàpp dem ba ci yàgg nga yëg ne am na lu génn ci yow Seydina Omar nag alxataab masala bi sahaaba yi dañ ci daan am problème di ci discuter Seydina Omar moom dafa mujjoon mag ñi ci doon xaw a sonn mu ne leen léegi ku tuur ndox ci wanag bi ba noppi la nga ngem boo woon ci suñu wax ñun njiit lay wala coalition wala silib bi nga solo gannaaw ba nga defee daal li nga mën ci effort ratt nga doxantu nga bàyyi nga sa yaram ba fi nga mën a em nee na da ngay xaw a tooyal sa coalition wàccoo nga ak sa borom nee na boo tooyalee sa coalition door a génn nee na leneen loo xam ne gannaaw ba nga defee effort bi nga mën yëpp na génnaat na jéggal nañ la ko tooy ba woon ca coalition ba laabal na ko kooku moom Seydina Omar ibnul Xattaab sahaaba bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko sëñ bu dee dafa am loo ci doon noonu baax na maanaam lii lay bëgg fi mu toll tey maanaam ñaata fi mën a jugee am lu ñettali am luñ jëfandikoo boo gisee su ma njël benn wax ma ne wóorul
nit di waxtu wu jot nga yaa ngi dee njàpp waxtu wu jot julli si wala nga toog si toy gi jox ma ndox mu jox la nga jàpp dem julli te duggoo si biir seet sa bopp looloo tax may wax ndax léegoo-léegi nga dem xool sa caleçon bi nga sol fekk ci toq boo xam ne xam nga ne lii masiru li Bachir wax moo koy andi ñàkk seerlu moo tax yéen fi noonu xuri safara ñeel na ñii sango waaye te duñ seerlu asalaamaaleykum wa rahmatulah wax dëgg yàlla darsu bi moom léegi nañ dem ci kàddu gi ndax darsu bi dama bëggoon rek ngeen am benn conclusion boo xam ne moom ngeen di demee c'est-à-dire lépp loo xam ne dañ ko doon digle ci diina mu dugg ci buntab teggiin ak sutura buñ demee ba muy lor borom da koy bàyyi loolu mooy li gën ci moom dafa bëri ci masala yi lu mel ni dama ci daan waxtaan ak Cheikh Abdou Salam dañ koy natt ci contexte jamono téere yu ëpp ci téere yu ñu jàngal atte yi ñuy jëfandikoo ci fiq ci ay ferloog yooyu arab yi ko taalif daawuñ sol tubay ki solu tubay maanaam ki tëmbal c'est possible saa yu buggee toog saa yu buggee jug mais borom tubay ji bu buggee boolee toog ak téye gañ ak tubay gaag c'est-à-dire day rëcci waaw ki sol ji moom bu buggee toog moom du tuur ndox moo tax masala yu mel noonu maanaam ma bëggoon sëriñ daara dugg ci teggil nit ñi xaraj biñ ci am te fekk loolu la diina wax nag wa maa jaala aleykum fi diini nga gëmloo waa ji xale bi ne moom toog tuur ndox rek la war a def mu sol ji nu muy toogee bu toogee dara du génn te sa booy bii di sol bolok tey bu ne woon cëpp France wala Amérique wala Espagne moodu ji teg na bolok yi leneen lay sol loola àndut ak mën a toog tuur ndox wala bu toogee dara du génn day pare lépp demaat ci biir tuba yëpp c'est-à-dire kon kooku fi ñu koy joxee masala bi lañ koy wax ne ko tant que yaa ngi am possibilité lii de buntu teggiin la waaw mooy masala yi may wax gars yi rek da ngay dem ci buntu sëy ñu topp teggiin xaraamal loo xam ne yàlla xaraamalul ko ci diggante jëkkër ak jabar yonent bi xaraamalul ko mais fuqahaa yi ñoom bëgg nañ koo xaraamal rek ñoom mais nag man duma leen jam ñeg diine ji ba bu ko kenn bëtt rek ci la ñuy tëral atte yooyu surtout mazhab Malik moom sama waa ji saddu daria moom na ñeg bi ba ku ko kenn bëtt lim ci tëral ci ay atte kenn xamutum toll waaye nag dama ne fatwa yataghayyaru bi taghayyuri zamani wal makani buñ demee ba circonstance bi soppeeku sëñ bi wax dëgg yàlla nag ñu mën a xool li possible ci masala bi te génnul diina ñu iftaa ko jegeel ko nit ñi ñu génn ci xaraj sëriñ bi jërëjëf lii moo tax ma bëgg ngay waxtaan ndax li yatafaqahu fi diin gis nga fiq bi ngay génnee nii gars yi bu ñu ko déggee rek dañoo toog ca darsu ba ñi amul sens toog darsu kañ la ñu xam li xam nga ñun ñu bëri ci ñun dañoo foog ne waa ji tant que demul ci kaw asamaan ci wàccaat dugg ci géej gi génn gàmmoowut lay taxoon gàmmookat ñëw gàmmoo ci njàpp gàmmukat bi taxaw ci tànt bi jigéen ñi sañse ba rafet mu gàmmu ci règle jigéen ñaa ngi nii ba léegi mënaguñoo régler problème mu règle ba léegi mënaguñ ko régler mal ko même jigéenu daara yi sax laa la wax ñi ci farlu ut dëgg puisque affaire bi duñ ko mën dañ koy miin li nga doon wax léegi ci ca tarbiya yaay bala am na ñu ko jàng ci ay téere ba tey te mënuñ koo régler bu la ca sa yaay taxawu ut ci moment ba nga cay toll da nga dem ba saa yëf yi da lay mujj tëg ñu ngi nii ñu bëri ci ñoom dañu jël conseil bu règle bi daggee dañ cey teg ñaari fan ñu ne prolongation même ci koor gi dañ koy def seet nga dippi démb mais da nga ne du ma ko xool damay bàyyi noonu après nga tegaat ñaari fan ne damay noppalu ñaari fan yooyu benn fan bu nekk ñaari weer nga ko war a fay li ma leen di wax man xam nga jàngalekat ku ne lay laaj te lii may wax mooy waaqe te xam nga li tax mu garaaw man na raam ba dugg ci sa ñag bi yow boo ko leeralul jigéen fi deretu réglam daggee waxtu julli woowu da koo war a julli xam nga kañ la ko waxtu wi di wàcc yaajey su nattee fi mu setee ak fi daruura bi di jeexee temps bu mu fi sangoo man fee julli rakaa yam war a julli xaju fi par exemple ñu ngi julli timis 19h40 soxna si ñëw ba 19h30 réglam dog est-ce que 10 minutes wàccaayu jigéen mën na cee waaj dem sangu ji ñëw julli ci ñeenti rakaa yi tisbaar ak takkusaan yëpp dañ koy wàcc timis gi war ko mu dalee ci timis gi waaye timis googu bu ko négligé ndax tayal na xam ne bor la ci moom
léeg-léeg waa ji yëg ne règle am sona avant jant bi so mu tayal fanaanoo ak règle bi saa mu sangu ko fanaanoo ak deret ji règle bi moom jeex na deret jaa fa des mais fanaanoo góog mu ko fanaanoo càggante la waaye na ci boole xam ne nag timis gee gi bor la bu koy xaar bu xëyee balaa muy julli suba dafa war a dalee ci fay bor bi ku ko wax dana xëy su ko fayut julli suba tegaat ci leneen mu ngi nax boppam li muy def teguwul fenn